moom day waxtu bi agsi na waaye moom dara xaju fi de cant rek ci des dara desu ci lu sant ñu ngi gën a sant sunu borom bu baax nu booleeg sëriñ bi di gën a sant sëriñ bi nga xam ne mooy suñu lépp tey ak ëllëg te fàggul nu lépp ndax lii lépp ci fàggu te fund kon noo ngi sa ak sant rek moom la ñuy yeesal di gën a am yaakaar di gën a rafet njort di gën a am xel mu daal kon lépp ak cant rek la gis nañ waa dégg nañ ni sëñ Sam bu so jëkkee waxee sëñ Ahmadul Badawi mu ci teg leeral yi mu ci teg dégg nañ ko lépp fa tabarakallah loolu moom bi ñuy jëkkee xalaat bi muy moo day borom xam-xam yi ñi nga xam ne ñi ngi moom xam-xam mooy seen itte loolu man ko jëkkee xalaat ak léegi yàggul dara jàpp nu woon ne dana agsi fii tey ci nëgg ci waxtu wi yëpp jàpp nu ko ne dañ doon def suñu yéene rek ak suñu positif ak suñu itte ak suñu wartif loolu rek moom lañ xalaatoon ne borom xam-xam mat nañoo yëg te ñu yem ñoom it ñu yëg seen bopp te xam fi liggéey bi toll waaw loolu moo taxoon nu am xalaati di daje mii di ko daje di jublu wuñ ci woon dara loolu yéen ñi nga xam ne ci seen tey bakkan seen coobare seen yéene ju rafet seen pësteef ci seen yitte ju rëy yéen a doon sànje seen bopp ba agsi fii donc ñooñu ajoo nañu kañ ñu ajoo sant loolu moo nu ci dugaloon bëgg rek borom xam-xam yi ñu yëg seen bopp yëg fi tolluwaay bi muy tolluwaay boo xam ne bu doy waar la ndax yitte ji moom mosu fee jóg waaye dem nañ ba taarix indil nañu doxin bi ci li nga xam ne weesu nañ ko kon dafay daal di mel ne loolu lu muy indil faw rek mu indil nu semb bu rëy waaw semb bu rëy boo xam ne danay jóg nag ci xam-xam sunu kem kàttan ci sunu dund nga xam ne lan cay def lan ca yëngatu mën nañ ko fa bàyyi ñin fi bàyyi ñu gën a xam fa yitte ci toll fa jamono ji toll fa liggéey bi toll ñu fabee ko foofa muy wéy di wéy waaw muy wéy di wéy ni ko Ahmadul Badawi wax di fàttali ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu rek mooy la ba ko keroog ba gën ji mi def tàmbalee woote ba ci suñu jotaay bii loolu rek moo la yitte ci loolu it mooy liggéey bi ba sëriñ bi ñëw ne ko cas moor ko bayiwu ca dara yitte ji nga xam ne moom la gën ji bindeef yoroon ànd ko saxaabatu rasul yitte jooju da ko ne cas waaw nga ko moor bayiwu ca dara ci dundam ci lim ko gis mu jëfe bu leer waaw bu wér cëng waaw bu neex gis buñ mën a xam boo xam ne la taxoon gën ji mbindéef ñëwoon sëñ bi ne ko cas bàyyiwu ca dara loolu la fi nekkee ba noppi koo gis mu bàyyi nu ko fi nag kon sëñ bu rëy liggéey bu rëy la fi bàyyil kon lu ñu ñàkk solo war doon xam suñu bopp xam ne noonu la fi bàyyi kon nu da war xam ne nag war nañu jóg ak yitte ju rëy ne cas te fa yéene téye liggéey boobee fa mu tolloon di ko yëkkatil ko suñu bopp suñu kem kattan ndax bu ñu defee suñu kem kattan rek la ca des moom borom kattan gi dana ko yéeg dana yéegi dana booleeg loolu yéegee kon noonu dong la demee sant na ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax seen taxawaay boo xam ne dëgg la
seen tawfeex ju rëy la ci yéen yàlla leen ko defal moo ko def ci yéen waaye nag moo def it ngeen téye ngeen sàkkul ko seen bopp yëngutul ci seen bopp wutal ko seen bopp di ca sonn def ci seen itte yëpp ak si fii loolu ñu ngi leen sant noonu lañ ni leen sante yàlla rek sant leen Sëriñ Tuubaa ni leen sant yéen seen bopp di leen gërëm bu baax a baax kon liggéey baa ngoog noonu rek la demee liggéey baa ngoog nii mu demee moom alhamdulilah mënees cee doole dara waaw alhamdulilah yàlla na leen suñu borom gën a gàtt nag tawfiq Sëriñ Tuubaa ba nii ngeen ko fabee waaw suñu moom gàttanu leen ak toog gën leen a gàtt nag tawfiq Sëriñ Tuubaa muy gën di yomb muy gën di yemb di gën di yéwén di gën di barkeel donc ko ñaan bu baax ci baaxu Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf ndax dañuy yéene li ñu ko bari